si yàlla teg loxo ci barke Cheikhul Khadim di nuyu bu baax Serigne Moustapha Mbaye mi jiite commission culturelle bi ak bokki taalibe yi àndal yëpp di leen siyaare ci bés bi di siyaare itam soxna yi di wàggal soxna Aminata Lo soxna Khady Dieng ak soxna Loota Dieng ñu joxoon ñu nuyoo bi bokki taalibe yëpp di nuyu sëñ Omar Gueye làkk ñoom ak sëñ Sadio ñu nekk si commission culturelle bi yëpp di leen siyaare bu baax di leen dokkeel bala ñoo jàll nag ci waxtaan bi nga xam ne moo ñu tax a daje fii tey te ñu bëgg koo waxtaane tuuti dinañu taxaw benn liggéey ci jàmbaar bi nga xam ne daa waxtu wi moom moo jiite woon liggéeyu commission culturelle bu fédération Nihmat Rabbil Alamin bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha doonoon suñu xarit doonoon suñu wëllëre doonoon suñu sëriñ doonoon suñu waxtaanukaay ci fànn yu bari suñu xel dem ci moom ci jamono ji tey di sëriñ Moustapha Bousso rahmatullahi alayhi ñoo ngi koy ñaanal yal na yàlla yokk yërmande ci moom xare ko aljana oyofal suuf si kawam teg loxo ci njaboot gi mu fi bàyyi woon mu doonoon boroom xam-xam boo xam ne ab mufti la woon ci lu wër waaye jaxasoog moom dëgg moo doon tax nga mën a xam loolu ci moom ndax yar ba ak teggin ya ak dal ga nekkoon ci moom yal na yàlla dolli yërmande ci moom njaboot gi mu fi bàyyi yal na si yàlla teg loxo yal na yàlla boole ko ca mbooloo moom doon wax naan inna allazina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdaws nusulan xaalidina fiha la yakuna hiwalan mbokk yi loolu xilla moo di yeete yee kiñ koy def mooy kii nelaw daaw bi ñuy dem Rimini ba tollu Parma rek ndeysaan ci suba gi maa ngi jokkoog moom téléphone mu di ñu wax yëg-yëg bi mu am ci bés bi ak tolluwaayam moo ko rahmatullahi alayhi Serigne Abdou Ndiaye moom itam daaw ñu nag moom ñoo bokk yendu Rimini tey jii ma nga tëdd Taïf te wëtu sangam ba Serigne Moustapha Mbacke Mohamed yal na yàlla dolli yërmande ci moom wala boog Serigne Mohamed Mbacke yal na ko yàlla defal. mu mel ni kon niñ leen ko waxee léegi ñoo ngi toog ak Serigne Mor Ngiraan di koo xam ne mën naa am ñu bari ci mbooloo mi duñ ko xam duñ leen wax ne doonut ku ñuy présenté kenn waaye nag ku neex a présenté la ndax fa mu bokk ak fa mu jógee buñ leen ko waxee yéen ñëpp yéen ay maase wandoo xam kan la ak fa mu jógee ña mu bokkal muy doomu Serigne Mbaye Ngiraan moom Serigne Mor Mbaye Cissé moom Serigne Diassi Cissé alquran ca Njaareem. commission culturelle fédération Nihmat Rabbil Alamin bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci atum centenaire bi ñu jëloon ab dogal ne dañoo bëgg a àggale waxtaan wa ñu tàmbali woon ci soxna si nga xam ne moom la yàlla defal ba mu mel na mu waroon a mel mu jaarale ci moom ñaari leeri Seexul Xadim ñu bokk ci ñi mag ci njabootuk Serigne Touba kenn ki njëkk a jiitu ci njabootuk Serigne Touba yàlla dogal ñu am fi gan gu mel nii te li olof yi faral di wax naan ku am gan da nga tëraan yi te xamuñu ndax danañ ko amaat déwén wala déet loolu tax nag ñu ne nañ ko jox waxtaan wi mu defal ñu waxtaan ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha taaw Cheikhul Khadim ba ak Cheikhul Khadim bu ko defee ñu ubbiile ko soxna sa nga xam ne moom la ñu bëgg na waxtaane muy way juru Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ibnu Khadim al Moustapha di soxna Aminata Lo al Mardiya waxtaane soxna Aminata Lo nag dañ ko tàmbali woon daaw ci bi ñuy def plateau waajtaayi màggal gii ma waxoon leen ne bu ngeen ñu joxoon juróom-benni waxtu wala juróomi waxtu nañu ci soxna si dong la ñu war a waxtaane danañu dem ba la ñu xam ba waxtu wa jeex te la ñu xam ci soxna si du jeex te duñ ko sosol duñ ko yokkal ndax soxna si ñor nañu te yàgg nañoo gëstu ci moom te am na lu tuuti lu ñu xam ci moom loolu nag buñ ko waxee ñu bari dañuy daal di jàpp ne soxna si dafay yàggoon liggéey fi liggéey bu rëy liggéey bu yàgg liggéey bu yaatu ba tax na kenn mënu koo waxtaane ci diir bu toll noonu te yàlla xam na ne demewut noonu ndax soxna Aminata Lo bokkul ci ñi ñuy wax naan dafa guddu fanweeri at ak juróom-benn de 36 ans jëm ci 37 ans ci la jaayante ak Seexul Xaddiim dem ñibbi aljana bàyyi fi Serigne Touba ak njabootam ga fanweeri at ak juróom-benn jaayante googu mu jaayante ak Serigne Touba la gaaroon Serigne Touba ba tax Serigne Touba wax ko mu jaayante ko ak moom keroog la njëkk a gaar Serigne Touba waaye doonut ne keroog la mës a gaar Serigne Touba. gaar na ko beneen yoon ci lu ñu xam ci lu wër mag ñi wax nañ ne am na yeneen yoon waaye ñun biñ ci gëstu te xam ko mu leer ñu nañ 1911 la woon ca Njaareem mag ña waxante woon ak Serigne Touba ba jaayanteeg moom ne ko li la soxna si defal bu waxtu wi jotee dañ koy def ba waxtu wa jotee dañoo dellu ginnaaw waaye moom mi doon jigéen te doon jàmbaar ba waxtu wa jotee la mu waxante woon ak Serigne Touba arrière si dellu si ginnaaw bésub dimanche la woon di fukki fan ak juróom-ñeent ci shahru Ramadan mooy weeru koor di atum 1310 ci ati gàddaay bi waxtu yor-yor la woon fa Touba la woon kon jàpp leen ne dimanche la woon le 17 avril 1892 ca Touba
sëriñ Modou Awa Balla Mbacké taw maam Thierno Ibra Faati ndaamal daaru nee na boo dee seetlu waxtu wa bul gam-gamle jàppal diggante 10h15 ak 11h45 ca la sëriñ Touba defoon jataay baak soxna Aminata Lo ak soxna Awa Bousso ndey Cheikh Mamadou Fadal wax leen ne wax liggéey bi ma war na liggéeyal suñu borom dootuma ko mën a def na ma ko bëggee woon ndax suñu borom feeñu na ma xamal na ma ne waxtu yu ma mayoon ma war koo def ci kaw suuf jot na dama fiy jóge waaye lenn dong moo ko mën a gaar moo ko mën a fànq mooy kenn ci sama njaboot dem ñibbi àjjana bàyyi ma fi man ma àggale liggéey bi soxna Awa Bousso moo gën a jege de Serigne Touba jamono jooju ci mbokk waxtu yu mayuñu ko tey ngir ñu taxaw ci waaye kon ñu leeral leen ko soxna Awa Bousso bëgg a yëkkati loxoom bëgg a wax soxna Awa Bousso ba muy bëgg a wax soxna Aminata Lo jël loxoom ndeyjooram teg ko ci mbaggum càmmoñam soxna Awa Bousso siggi xool ko soxna Aminata Lo wëlbatu ko xool Seexul Xaddim ne ko bu fekkee ne suñ borom seexlu wut sama ruu gi na jël sama ruu gi man ma dem ma bàyyi fi Awa Bousso mu wet li la te ma dénk ko Moustapha ak Baara sàllaw lu ma sëñ Modou Moustapha de sàllawu ma sëñ Baara waxi soxna Aminata Lo la ñuy nett li mbokk yi loolu nuru na loo xam ne luñ mën a yombal la ci jamono jii waaye doom joo xam ne ab perantal la ak kenn koo xam ne day namp te wàccagul nga bëgg leen fee bàyyi di dem ñibbi barsàq bàyyee woo ko ak lenn lu dul sa mbokkum daara mooy li ñuy wax ci wujj ci jamono ji loolu jafe na lool ci jamono ji bésub dimanche la woon altine talaata ca ngoon Serigne Touba woor ba dog di ñaar fukki fan ak benn ci saxru Ramadan mu jóge ca suufu bépp ga fee mu tëdd tey jii garabu bépp moo fa nekkoon jamono jooju Serigne Touba diir bi mu nekk Touba foofa dong la daan jullee waxtu julli yépp ba mu des waxtu gee ba mu jullee timis ba noppi jóg jël sijaada ba ak téere ba di dem fa ñuy wax guy texe war faa defi naafilaam yu mag yooyu yu bari yooyu muy def ca la ndox suuf laal soxna Aminata Lo ba muy def ca lobbu matt ma di toggal Serigne Touba laaxub doj ba mu war a jëfandikoo ndox suuf laal ko mu wàccub liggéey fajaruk àllarba lañ ko rob fee ñu ko rob ca Touba benn nit dong moo ko fa jiitu muy ku ñu wax Moustapha Maroon mbokk yi loolu soxna Aminata Lo defal Seexul Xaddim am na beneen yoon bu mu gaar Serigne Touba 1911 ca Njaareem am na kilifa gu jaayante woon ak moom ba wax ko ne ko bu waxtu wi jotee man maay dem jéngu daanu jël bu rëy Serigne Touba waxanteeg moom lu leer nañ mu dem ba nekk biir këram ba mu demee ba am lu mu tàmbalee yëg ci yaramam mu diis gann ci moom la muy metti dafa jaayantewaat jóg lijjanti ba ñëw gis Sëñ Touba ba mu ñëwee ca bu xatal mubaarak la mu njëkk a wax Sëñ Touba mooy Mbàkke yëf yi doy na waar sëriñ bi ne ko ana lan moo doy waar mu ne ko damaa xam ne loo bëgg da nga ko am te na nga ko bëggee nga koy amee waaye àjjanay déwén moo ma gënal àjjanay ren seetal meneen pexe nag mooy maa waxoon waxeet keneen ka nga xam ne moo nekkoon ca wutu Serigne Touba te dégg wax ja jaayante waat loola di kilifa gu mag moom itam dafa wëlbatiku ne Serigne bi diw mii kat la mu waxante woon ak yow bés bu ko defut man maa koy def Serigne Touba wax ca ak moom ab dëll jàpp na ko moom itam mu génn na day dem këram di tàggu ji ak njabootam ba muy génn ba toll ci bunt bi ñu doon wax buntu baay paate ca la lu diis gan ñëw ci yaramam moom itam mu dellu siwaat ci Serigne Touba fa saase gam-gam la wut dafa ñëw ne ko man de damaa xalaataat waaye damaa seetlu ne man ab topp laa te ab topp bu demee jiitu ab seet du am xorom loolu it mooy maa bañ rek demal wala nga seet keneen ku dem waaye dew ma ngeen gis ne soxna Aminata Lo kon li mu def jafe na lool ñuy wax ne diir bi mu def ci kaw suuf gàtt na lool waaye li muy gàtt liggéey bi mu fi liggéey ñu toog di ko waxtaane boobu ba léegi diir bi mu ko liggéey moo gën a gàtt mbokk yi suñu soxna yee toog tey jii koo si laajoon diir ban nga def ci barab bi ngay jaamoo yàlla ñi ci gën a néewle dinañ leen a fukki at ak juróom ñaar fukki at 25 ans ba 35 ans mën na ci am yal na leen fi yàlla gën a yàggal soxna Aminata Lo fukki at ak benn lu teg tuuti ci ay weer moom la def ci biir kër Serigne Madieng Fallou ca Guyaar ak biir kër Seexul Xaddim diggante Daaru Salaam ak Touba ñaari yépp boo ko boolee fukki at ak benn la mu liggéey fi liggéey boo xam ne boobu ba léegi ñi ngi koy waxtaane mënu koo jeexal ngeen xam ne kon ñoo ngi waxtaane ku farlu woon koo xam ne ab référence la woon ab modèle la woon innaka zalika najisi muhsinina doon koo xam ne képp koo xam ne ku bëgg a baax wala nga bëgg a am lu baax faw nga jéem a am dara loo jéem a roy ci moom kër Serigne Madieng Fallou fa la liggéey bi gënoon a méttee fa la gën a yàgge tuuti aslëf ndax soxna si def na kër Serigne Madieng Fallou juróomi at ak juróom-ñeenti weer ñenn ñi nee nañ juróomi at ak fukki weer juróomi at ak juróom-ñeenti yére lay gën a wër biir kër Seexul Xaddim diggante Daaru Salaam ak Touba mu def fa ñeenti at ak juróom-ñetti weer ak ñaar fukki fan ak ñaar
fajaruk àllarba gañ ko rob mooy ñaar fukkeelu fan ba ak ñaar mu liggéey fi liggéey bu rëy bii mu fi liggéey. bokk yi liggéeyub Daaru Salaam bi ak Touba moo gën a fës moo gën a barkeel ci li ñuy gis waaye liggéeyub Guyaar bi moo gënoon a metti moo gënoon a diis li leen wuutale waxoon naa leen ko ca Bergamo duma si dellu siwaat mooy li wutale Serigne Touba ak Serigne Madieng Fallo xeebu ma Serigne Madieng Fallo ndax Madieng Fallo jamono jooju may wax ak yéen képp ku jamono wanteeg moom te daan bokk ak moom jataay moo la mënoon ci alquran ju wow kongu leer naññ ba noppi gaaw moo la mën ci fiq mën la ci taarix mën la ci hadis doonoon ab jaamukatu yàlla bu mag kii lañ njëkk a jox soxna Aminata Lo mu dem fa di fa jaamu ji yàlla à l'âge de 23 ans jëm 24 ans ñaar fukki at ak ñett jëm ñaar fukki at ak ñeent lañ ko yóbbu kër Serigne Madieng Fallo boobu Madieng Fallo mag la woon mi ngi woon ci 74 ans jëm 75 ans te ab Serigne daara dong la woon ñu jox ko soxna soo xam ne jamono jooju askan wi mu bokkoon ñëpp dañ doon tiitaroo bokk ci ñoom muy diggante Ndaam ak Kokki mu bokk fii ci ndey bokk fii ci bàyyi te jamono jooju ñooñu dong la ñuy déglu ci réew mi ndax boobu jébbalu xewagutoon mu bokk ci diggante boo xam ne mbokk yi boobu ku bokk ci Ndaam wala nga bokk ci Kokki ci ndey wala ci bàyyi da nga koy tiitaroo ci anam gu nekk soxna si bokk si ñi nga xam ne moo dàqoon ca dëkk ba mu nekkoon dàqoon faa liggéeyub jigéen ci biir kër ba noppi itam bokk ci askan wi nga xam ne Maxtaar Ndumbe mooy maamam Maxtaar Ndumbe moomu la Serigne Touba di wax ci Jazawu Zakura Toof ne mooy sangu képp ku mu jamono wanteel ci suufu Kokki waxtu yu moo ñu ko mayut tey waaye dañoo bëgg na taxaw yéen tuuti ci Maxtaar Ndumbe moom yi waajaloon nañ ko ndax Serigne Touba waxut ne Maxtaar Ndumbe mooy sangu ñim jamono wanteel ñëpp te joxewu ci ay firnde te bëggoon nañ leen a wax tey jii lan moo tax Serigne Touba wax loolu Maxtaar Ndumbe yi maamam Maxtaar Ndumbe Modou Faaxuja Njage Isa xërimaam Aminta Lo Njage Isa moomu moom la ñu joxoon Aminta yàlla moom saa xewer Fatma mu am sa ñeenti bantu yu jigéen da ngay daal di dugg ndaam bu boobaa ñeent yu jigéen ak benn bu góor dafa am ñaari yu jigéen am benn bu góor amaat ñaari yu jigéen muy xërimaam Jóob moo ca magoon ak Mareema ak Penda Buya ak Ndaak Càmba Aminta mooy seen càmmeñ la ñeentam yu jigéen yooyu bés buñ ko jot gi mayoon tey jii niñ leen ko waajale woon yéen ñëpp kenn ku ci nekk fi nga toog yaay dem ba waxal sa bopp ne man sama sëriñ foofu la bokk ci ñooñu la jógee diggante Mbàkke ak Mbusoobe ak Faal bu ngeen leen doon seet kat tey jii 90 voire 95% ñoom ñëpp foofu lañ bàyyeekoo. soxna Aminata Lo nekk kër Serigne Madieng Fallo ñeenti at ak juróomi at ak fukki weer wala juróomi at ak juróom-ñeenti weer diirub lim fa nekk ba nam fa bàyyeekoo kenn mësta dégg. wujjam ya ko gën a sonal ca biir kër ga ak gone yu ndaw ya fa nekkoon ñoo dem ba seedeel ko ne kenn mësta dégg Madieng Fallo ne ko nangam bu ma ko déggati nga wax ko wala bu ma gisati nga def ko mosu koo dégg kon ngeen xam ne kooku ma nga doon farlu mbokk yi kër Serigne Madieng Fallo benn bant bu góor dong la fa amoon muy ku nu doon wax Ahmadou Makhtar Dieng mag ñi nee nañ moom la bàyyi sëñ Modou Moustapha dippe bàyyi Ahmadou Makhtar masam mii yal na ko fi yàlla yàggal te wëral ko. kër Madieng Fallo googu bokk na ci barab yi nga xam ne Serigne Touba daan na fa dem duñ ci mën a taxaw tey jii am na fóot mu siiw mu yaatu moo xam ne dégg ngeen jamono jooju Serigne Touba dem fa te soxna Aminata Lo fóotal ko gannaaw ba Madieng Fallo wàccee ab liggéey ba soxna si muuru ba ñibbiwaat ci ay bokkam ca ñoom rek ga mu bàyyeekoo woon ku ñuy wax soxna Penda Buya di soxna Serigne Ibra Mbacke Serigne Mbacke Kajoor moom moo ñëw ci Serigne Touba soxna Penda Buye moomu la Serigne Touba doon wax naan toll na jamono yoo xam ne ca Mbàkke Kajoor fa ma soxna jaara waroon na taxawu moo ma fa taxawu soxna Penda Buye moomu mag la ci soxna Aminata Lo ndax Samba Aminta mi ma leen wax léegi mooy baayam te Samba Aminta ak xërimaam ñoo bokk ndey ak baay Njage Isa moo leen jur ak Aminta yàlla moom saa xewar Fatma soxna Penda Buye moom mi moo wax ak Serigne Touba ne ko bu ñu sañoon suñu rakk jooju ñu jox la ko loola nag mbokk yi jamono jooju yombutoon ndax benn askanu Mbàkke ak Mbusoobe ngeen baal ma jamono jooju dañoo xawoon a néew doole lool Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moom mooy seen maam doonoon ku néew doole lool ñu doon ànd ak moom di ci dem ci pays ba muy fa buur ya doon nekk dañ koo xeeboon te lañ koy xeeb Serigne Touba mi nga xam ne moom mooy lépp moom lañ gënoon a xeeb jamono jooju mbokk yi jamono jooju dafa Mor Anta Sali bi lañ ko doon wooyee ci la bind xasidaam gu yërëmtalu googu ndeysaan mooy xaaloo Chafion xaaloo nee nañu Chafion damaa dof waxtu yu mayuñu ko bu ñu ko waxtu yu mayoon dinañ dugg ak yéen ci biir xasida gi di ngeen dégg Serigne Touba li muy wax ña doon wax naan dangaa damaa dof dem na ba di leen wax ne yéen ñi doon ay kaang fóor yi ñu naan leen yéenay ay kaang fóor yi ngeen naan damaa dof da ngeen a amul ay nopp yu ngeen di déggee amul ay bët yu ngeen di gisee moo tax ngeen damaa dof
jamono jooja loolu yombut ndax Serigne Touba ñetti soxna yi mu jot na yor yépp wàcc na leen muy soxna Fat Jama fa njëkkoon ak soxna Faati Samb ak soxna Penda Touré mag ñooña doon ko kekkantoo dem bay wax naan moom yorut dara ay bokkam yoruñu dara te ku ko dimbale ko ba may ko soxna sax mu wàcc ko waaye nag Masamba Gàdd Ndaak ak maam Cerno Ibra Faati mi nga xam ne moom itam càmmeñ la woon ci soxna si ndax soxna Faati Isa Jóob mi ko jur ak xarim maam mi jur soxna Aminata Lo ñoo bokk benn way jur wu góor Njaga Isa moo leen jur ak Masamba Gàdd Ndaak Masamba Gàdd Ndaak moom itam taxaw sa lool Ndaak mi ko jur mu xarim maam ñoo bokk ndey ak baay moo tax li ma leen wax ne ñoom ñëpp benn lañ ndax Masamba Gàdd Ndaak moom mi ma leen wax moo jur Serigne Mor Jàndam Serigne Mor Jàndam moo jur maam Soxna Lo Jóob ñu jox ko Serigne Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma mu am ci Serigne Mbacke Mouhamed Serigne Mbacke Soxna Lo ak Serigne Abdou Fatah Gaynde Fatma Masamba Gàdd Ndaak moom ba tey moo jur xëri Masamba mu jur maam Sooda Mareema maam Sooda Mareema moom mooy yaayu Baye Ahmadou Makhtar mii tey nekk xalifab Daaru Xuddoos 1945 gannaaw bu fi sëñ Modou Moustapha jógee ci lañ ko jox Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi mu am ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke ñu leen ko sëñ Cheikh Abdourahman sëñ Cheikh Daaru Rahman ñoom ñëpp benn lañ waxtu yu moo ñu ko mayut bu ñu ko waxtu yu mayoon tey jii dañuy dem ak yéen tey jii ba ca njóogu ma nga xam ne ndax dañ leen a bëgg na leeral ñëpp ngeen xam ne ñoom ñëpp ci soxna si lañ bàyyeekoo njóogu moom nga xam ne soxna Mati Bousso moo ko jur te soxna Mati Bousso ak soxna Jaara Bousso ñoo bokk ndey ak baay maam Asta Waalo moo leen jur ak Serigne Mout Bousso Faat Ñang soxna Xari Bousso ko jur te soxna Xari moomu Faati Balla ko jur maam Faati Balla moomu mooy yaayu fóore ji Alaaji Mbàkke Bousso borom diine ja mook Aysa Balla yaayu Kandi Mbàkke seen waajuray maam Balla Aysa Mbàkke maam Kandi Mbàkke moomu mooy yaayu Aminta Kandi ak Mbàkke Kandi ak Masamba Kandi foofu lañ leen doon génneelee tey jii maam Astoloo mu baax ma ñu joxoon Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbàkke mu am ci Serigne Muudum Serigne Abdou Khadir ak Serigne Cheikh mi fi nekk tey jii xalifab Cheikh Abdou Khadir Mbàkke maam Astoloo moomu soxna Bousso Mbàkke ko jur soxna Bousso moomu maam Cerno ko jur maam Cerno soxna Faati Isa Jóob mi ko jur Njage Isa ko jur ñoom ñëpp benn lañ foofu lañ leen doon génneele tey jii Serigne Moustapha mais sa kër Serigne Saliou Serigne Mountakha mii si kër Serigne Bassirou ak Serigne Moustapha Bassirou ak Isaaxa rakkam sama Serigne ba foofu lañ leen doon génneele tey jii Serigne Moustapha mais sa kër Serigne Abdou Aziz Baara Mbacké ak sëñ Mamouroum sëñ Mourtala ak Maodo si mu baax mais ca Tiwaawoon foofu bu ñu si demoon tey jii càllal la gu leer nañ la ñu génneel leen Baye Xaali Sall mi jur Serigne Abbas Sall ca Louga fa la ñuy génnee maam Cheikh Ibrahima Fall ndax boo fa jaaree da ngay dugg njara wàqi ak njara Dakar waxtu wi moo ñu ko doon may mbokk yi soxna Aminata Lo li ñuy bëgg a waxtaan ci moom waxtu wi duñu may fu ñu joxee kàddu gi day xaw a gàtt te waxtu wi ñu joxoon mi ngi bëgg a jeex kooku mooy yaayu Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim waxoon ne na ko yóbbul raay bi njaareem jële ko njaareem yóbbu ko Touba te yemale ko fa mu ko bëggoon mu yemale ko fa mbokk yi raay boobu jar na ci taxaw tuuti waxtu dinañu ko may danañ ci ñëwaat ëllëg ndax sëñ Touba def na ci sëñ Modou Moustapha ay jataay ñetti yoon ñaari yoon yëpp daf ko wax ne ko raay bi bu ñëwee ba barab sàngam na fa yem mooy fee ñuy wax boppu raay tey ñetteel ba ci la ko sëñ Modou Moustapha soog a laaj lu tax nga bëgg ndax daf ko wax ñaari yoon ne ko ñaari mbir a tax ñetteel bi mu ne ko nag sëñ Modou Moustapha ne ko bu ma si amoon sañ-sañu laaj to dinaa laaj lu tax ngay bëgg a yemalu foofu raay bi Serigne Touba ne ko boo ko laajee ñu wax la ko mu laajte ko Serigne Touba ne ko xool leen personnalité bi nekk Serigne Touba daf ko ne saxaar gi ñi ko dama bëggut riirum saxaar gi di àgg si fee may tëdd riirum saxaar gi bëgguma muy àgg si fa may tëdd mooy benn bi ñaareel bi mu ne ko ñii indi saxaar gi daf ci am ñoo xam ne dañuy wannaasu saxaar te ñii wannaasu saxaar bëgguma ñuy tiim sama barab bi kon ñiy tux cigarette nañ seetaat seen digganteeg barabu sëñ Bamba bi wasalaamualeykum wa rahmatullah